حدثت بنفسها الأكوان لا اجتمع التساوي والرجحان وذا محال وحدوث العالم من حدث الأعراض مع تلازم لو لم يكن قدم وصفه لزم حدوثه دور تسلسل ختم لو أمكن الفناء لانتفى القدم law ma salal xalqa xudusuhun xatam ñu jàng loolu dafa wax ne xam ak sama borom lii tegtalam mooy mbindee fi ngay gis ndax ay liggéeyam lañ te liggéey day tegtale xam ak ki ko liggéey nga ne ko mbindee fi mën nañoo xam sax te kenn xamalu leen nekk ay liggéey te bañ a nekk liggéeyu kenn mooy loolu mënta am law haddasat bu sosu xool al akwaanu bindee fi bi nafsihaa seen bopp su fekkoon bindee fi ñoom dañu bëgg rek ñu sosu ci lu dul ne kenn moo leen sos waaye nag dañoo sosu loolu su amoon lajtamaa kon dajee at tasaawi xem wa rutaanu ak lëng kon xem ak xëpp dana dajee wasali te mooy dajee xem ak lëng ci lu dul aji lëngal mu xaalun luñ jombal la te xem ak xëpp da dajee te dara waralu ko kooku dafa jomb gis nga bu baax a baax ñaari kilo yi pepp la yoo xam ne da nga leen peese ñu bala santé dut ne fa nga wàññi ci benn dut fa nga war a yokk ci benn dut fa nga yokk ci benn ba bala santé bi tax na da nga war a wax ne ñoo xem waaye am na lu tax it nga war a wax ne dañoo ëppante loolu mën na koo xam yow déedéet su fekkoon fañ ci wàññi ci benn ba nga gis ëppante doo mën a saxalati xemoo biñ ci wàññi wut ci benn yokkuñ ci benn ba nga gis xemoo day mën a saxal ëppante diggante ñaari mbir ñaari boo ci saxalee xemoo da cay mën a saxal ëppante boo ci saxalee ëppante da cay mën a saxal xemoo te loolu su fekkoon mbindee bi nag dañoo sosut te kenn sosut leen kon ñaari mbir yoo xam ne dañoo war a àtte seen diggante xemoo war a àtte seen diggante ëppante ci benn jamono dana xam mu mel ni am ak ëpp moo daje xam nga li tax mooy mbindeef mum mën a doon dañ naan mumkin la ba mu xamagut kal nangu na mu continuer ci ñàkkam gi du am ba mukk wala mu génne ci ñàkkam gi xam lépp lu ñu tuddee mumkin rek foofu la toll ca xel waaw mbindeef mum mën a doon ba mu xamagut kal nangu na mu continuer ci ñàkkam gi du xam ba mukk wala mu génne ci ñàkkam gi mu xam ñoom ñaar la xemale te yow ba nga jëlee sa kemb bi nga suul ko ci biir tracé bi xam ne xamagoo ci gàncax kal nangu na nga continuer di ñàkk gàncax gerte bi nëb du sax ñaan saxle wala moom bu la gën a lu kal nangu na ko moom kal nangu na it gerte bi toj nag génne gàncax nga bay xam ñun ñaan la ka demale képp luñ ci mën a doon ak kal gis na ne mën naa nekk mbir moom mën a doon rek bu xamagut danaa mumkin la kal nangu na mu continuer ci ñàkkam gi du xam ba mukk kal nangu na itam mu génne ci ñàkkam gi xam fii fekk nga ko mu de xàll kenn tojagu ko kon ba dëkk xamu fi kal nangu na mu continuer de xàll ba faw kenn du ko mos a toj dëkk continuer ci dafa ñàkk kal nangu na it nag mu soppeeku dëkk rek dëkk xam ñoom ñaar la yemale léegi nag coobare nag mooy ñëw tànn su tànnee dal de xatte xam rek xam dal de not ndax borom coobare xatteel na ko xam mi de moo gis rek boo gisee xamam di noon ñàkkam loolu mooy tax coobare mooy ñëw tànnal ko xam coobare not ndax xatteel nañ ko ndax bu ko dee xam not ndax tànnal nañ ko ndax xatteel nañ ko xam ndax notal nañ ko léegi nag moom mi xamagut xamut coobare loo xam ne mën na cee tànnee ne damay xam déedéet su fekkee ne xamam gi kenn du ci dara kon xamam gi moom kenn tànnu ko te xam gi gannaaw xemoon ak ñàkk buñ ko tànn wax dëgg yàlla moom ñàkk xem ndax lay tax mu mën a noon ñàkk mooy dañ koy tànn lekk waaye itam nag naka la ñu waxee ne moom ñàkk ñoo xem te ñu ngi janoo ak moom dooy mujj xel day xoroo ak histu te xel saa su xoroo ak histu rek xamal ne njuumte am waaw waaw xel su dema dem ba lim mën a gis wuuteeg waa kan rek xamal ne ngeen mën de dugg na waaw xam noonu ko waxee waaw su dema dem ba nga xam ne lim mën a gis wuute nag solo linu soriant rek xamal ne waa kan nga maanaam gàllankoor dikk na awa di yoon gën mën di dikk na loolu moo laa xamal ne kon mbindee fi dañ leen sos ndax buñ sosu il faut rek dañoo war a jàpp ne seen xam mu ngi seen xam mu ngi yem ak seen ñàkk
maanaam dafa war a dafay jur ñaar te xem ak ëpp ci benn jamono tax ji bila mu rëjji moom lay indi al hukmu wat bi tasawi waru saan ci benn mbir ci benn jamono. waaw mooy li ma la wax mbir bu amagut. kal dafay nangu mu continuer ci ñàkkam gu du am ba mukk. wala mu génnee ci ñàkkam gaar. mbir mu mën a doon gannaaw mumkin lañ koy tuddee jaayis lañ koy tuddee ci daraja boobu rek la nekk. fokk si nag coobare mooy ñëw tànn ne na xam su ko defee xam not ñàkk mu génnee ci ñàkk gi dal di xam su fekkee mbindee bi nag dafa xam te kenn xamalu ko dafay doon ne xamam gi benn coobare tànn ko su ko coobare tànnul nag du mën a not ñàkk gi suba il faut kon ñu ne ñàkk gi ak xam gi ñoo xem ndax xam gi notut waaye nag gannaaw gisuñ ko mu xam it faw duñ mën a ñàkk wax ne xam ngi not na ñàkk gi ci benn jamono ñu bëgg a àtteel xam xem ak ñàkk bëgg a àtteel xam itam not ñàkk kooku du neex a xam man da nekk loolu moo tax xamal ne lay jur loolu man da nekk lay jur loolu mooy mbindee sos boppam man da nekk moo tax la wax desat bu sosu woon alak waanu bindee bi bina fea seen bopp bindee bi suñ buuroon sosu nii rek xam te kenn amalul leen waaye nag dañoo sosu nag la cama kon dajee a tasawi hem waru jaano ak lëng kon hem ak ëpp dana dajee ci benn jamono wasaali te mooy dajee hem ak lëng ci lu aji lëngal mu xaalun lu jomb la mais nag kon li am mooy mbindee bi dañoo sosuwut rek dañoo nekk xadim rek mooy loolu mënta nekk woo doo suna alami sosu bindee fi min hadasil enrate nekk nag ci sosu gaar yi maata la sumi ànd ak toppoo giñ ko toppoo di lay xamal ne mbindee bi dañoo sosu mooy mbindee bi moo gis rek mu ngi toppoo loo sosu dina nga jëmm joo gis mën nga ko melale yëngatu mbaa nga melale ko dal waaye amul jenn jëmm joo gis te man laa wax ne fa yëngatu man laa wax ne fa dal loolu amul dina nga yëngatu ci boppam dafa sosu dal itam dafa sosu te jëmm joo gis rek mu ngi ànd ak kenn ci ñaar yooyu kon jëmm joo gis rek mu ngi ànd ak lu sosu léegi yow boo tekkoo lu sosu nga ko la ko am comme di ko am te dafa sosu nag li nga sosu moo tax rek moo tax li lay xamal ne mbindee bi dañoo sosu mooy melo yiñ tëkkoo teñ de melo yoo sosu waaw melo yooyu mën naa buy ay mbir itam yëngatu ak dal doy na ci waaw bu la neexee rek nga génn loo njëkk a gis rek nga seet ba xam waaw bu la neexee boo génnee lu sa bët njëkk a tegee rek nga xool ba xam benn nga ne mu ngi yëngatu rek mbaa nga ne mu ngi dal rek waaye jëmm joo xam ne mën laa wax ne mu ngi yëngatu mën laa wax ne mu ngi dal kooku duy am yëngatu nag dafa sosu moom dalit nag dafa sosu kon jëmm ji leen tëkkoo dafa war a sosu ndax jàppul leen fi waaw moo tax boo doo suna alami sosu bindee fi maintenant de sina raate nekk na sosu gaar yi maata laa sumi ànd ak tëkkoo giñ ko tëkkoo loolu mooy lay wujjoo dégg nga ñu leen jox xidam mu ne loolam yëkku bu nekkuloon alxidamu jiitu wasoo demeloo sama borom la dima kon war fu doo soo sosum sama borom bu duudoon xadiib kon ku sosu lay do su fekkoon mooy bu fekkoon xamam gi ñàkk bu ko jiitu kon ko sosu lay do bu sosoo nag dana soxla ku ko sos waaw loolam yëkku bu nekkuloon alxidamu jiitu wasoo demeloo sama borom la dima kon war fu doo soo sosum te bu sosu woon dawrun wëndeelu tasalsulun walla calalahu xutima war a lekk te sama borom bu sosoon loolu ñu naan dawru mbaa loolu ñu naan tasalsul taw lenn dana ci am te ñaar yooyu lenn ci mën da am dawru mooy dem ba ca kanam nga des si nga baxooxoon mu nekk ñaari mbir yoo xam ne lenn ci du mën a am te la ci des amut ma dama nga ne yàlla ngi nii mosu dindi moom nag dafa sosu diw mi lay ko sos diw mi lay ko sos lii nii yàlla ko sos dina ko baax a baax dafay mujj ñoom ñaar ñii duñ mën a xam te yàlla xamut ndax xam nga day xam dara mën a xamal dara soo xamee xamal kii xamal kii xam nga loolu war a dox dafa war a doon itam nag yàlla mën da xam te ñoom duñ xam ndax dañ koy xamal mu door a xam te kii koy xamal kon kii ko war a mat kii koy xamal kon kii ko war a mat loolu moo de lan ne war a xam bi loolu bu baax a baax nga ne kii mooy yàlla da ko sos diw mi lay ko sos diw mi lay ko sos diw mi yàlla ko sos loolu mënta nekk dafay doon ñaar ñi duñ mën a am te yàlla amut ndax yàlla wax dëgg yàlla fay xam dara mën a amal dara léegi boo xamee ba àggal xamal kii xamal kii xam ngoon moo ci war a njëkk a am waaye itam nag moom gannaaw fañ koy xamal mu doog a am te kii ko xamal kon ñaar ñi fañ war a am ba àggal mu doog a am ndax gannaaw kii moo war a amal yàlla kii fay am par yàlla doog a am kii itam nag kii ko war a amal kii fay am moom mu door a am ci benn jamono moom moo war a njëkk a am moom moo war a mujj a am loolu neex na xam neexut a xam mu ngi mel ni rek tey yow moo bëggoon a jàngi baa
ñu ne Mortala Seck moo koy jàngale. ba nga demee mu ne waaw danaa ko dee jàngale de waaye koo jàng Hajim nag la ko jàngal te Modou Loum mooy jàngale Hajim bu ko defee nga wéyale laxasaay ga dem ci Modou Loum ne da nga koy laqartil pour mu jàngal la Hajim ba nga demee mu ne la waaw dana koy am waaye ku jàng xaa nag laa de jàngal jiim te Omar Sall mooy jàngale jiim mooy jàngale xaa lay wax nga dem ci Omar Sall pour mu jàngal la xaa mu ne man nag ci jàng ba àggal laa de jàngal dafay doon ci ba ci Mortala nga war a njëkk a jàng waaw ndax Modou Loum moo lay jàngal maanaam Omar moo lay jàngal nga jàngee ci Modou Loum te nag bala nga mën a jàng ci Omar jàng ci Mortala kon ci Mortala nga war a njëkk a jàngee waaye itam nag ci moom nga war a mujj a jàngee ndax ci Modou Loum ngay bawoo dem ci Mortala te nag ci Omar Sall ngay bawoo dem ci Modou Loum to xam nga jàng du fa mën a am loolu ko waaw waaw mooy wa dawruhu ba'da salaati rutabi ka bin bi jin wa jin bi xin wa hin bi da ngaa bëgg a jàng baa ba nga demee jàngalekatu baa ba mu sartal la ne pour mu jàngal la baa da ngay jàng jiim njëkk nga dem ci jàngalekatu jiim ba mu sartal la ne pour nga jàng jiim da ngay jàng haa njëkk nga dem jàngalekatu haa ba mu ne pour mu jàngal la haa da ngay jàng baa njëkk dana ko waaw yow daal ci misaal baa mooy li nga bëggoon a jàng ñu ne Mortala Seck mooy sëriñ bi ko koy jàngale nga laxasal ko pour mu jàngal la ba nga demee bëgg laa xarti mu ne man nag ku jàng jiim ba àggal daal laa de jàngal te Modou Loum mooy jàngale jiim nga wéere laxasaay gi pour la xartil ko ba nga demee mu ne ah man nag ku jàng ha ba àggal daal laa de jàngal te Omar Sall mooy jàngale ha nga wéere laxasaay gi pour la xartil ko ba nga demee Omar Sall ne waaw man nag danaa de jàngale ha waaye ki jàng ba àggal laa de jàngal te Mortala mooy jàngale ba foo de la xarte doo ko xam bi dawru mënta nekk kon li nga xam ne mooy waral dawru mënta nekk loolu ma la xamal ne suuf borom mënta nekk waaw loolu mooy li ñu bëgg a wane waaw tasalsulun wala calalahu mooy nga di lim rek doo am ab nga ne yàlla dafa sosu diw sangam moo ko sos diw sangam moo ko sos di lim rek te doo mën a taxaw kooku mënta nekk ndax lim day tekkale dayo suba lu ko nangu lu ne am na dayo waaye nangu lim te amu ab kooku mënta nekk waaw waxoon xaata din la ne ay talo kooku mënta nekk ndax lim day tekkale adat waaw dina ko baax a baax tey nit bu la waxee ne la yor ma ñett waaw xam nga ne daraja bi am ci diggante ñaar ak ñeent ci ngay taxaw waaw baatu ñett bi moo la jox dayo boobu lim day tekkale dayo suba li ko nangu am na dayo waaye nangu ko amoo dayo ne nekkul xam te tasalsul loolu la indi kon luy waral tasalsul itam dafa jàmb loolu mi ko bu nekkuloon al qidamu jiitu wasto demeloo sama borom lasima kon war ko doo sosum te bu sosu woon dawroon wëndeelu te mooy del si fi nga baxoo woon tasalsulun wala calalawo mooy di lim te doo mën a joxe dayo kuti ma war a def loolu mën ta nekk lawan kana bu jàppandi woon alfanaa wu jeex lan tafa kon dàpp al qidamu jiitu sama borom bu doon kuy jeex kon faaw muy ko sosu waaw bu doon kuy jeex faaw muy ko sosu ndax bu demoon ba de kuy jeex rek xam ngi dootu war xam ngi def bu ko ñàkk toppee ba mënatuñu wax ne war na luñ mën a teewee dina ñàkk jiitu woon na ko waaw loolu moo tax waaw gisoon ne xam ngi dafa war ñu ne ñàkk jiitu ko kon kadim la loolu la ñu waxoon su ko ñàkk toppee duñ mën a teewaat ne fa war kon duñ mën a teewaat ne kadim la di waaw nga am kana bu jàppandi woon alfanaaw jeex lan tafa kon dàqal xedamu jiitu law maa sala bu yemoo doon alxalqa bindee fi sama borom bu doon kem bindee fi rek yem ak ñoom ina tama kon waru doo sosum kon faaw mu sosu waaw ndax ni nga yemat danay bokkale la koy xaajale la yematut waaw bindee fi lu leen xaajale li dul bindee mooy sosu ak ñàkk a sosu fi yem ak ñoom nag dafay bokk ñoom seen sosu gi rek al masala mooy al musawaatu fi sifatin nafs bu jàng loolu law maa sala bu yemoo doon alxalqa bindee fi kon waru doo sosum ina tama war na mu baax na لم يكن وصف العنان له تقر لم يكن لواحد لما قدر لم يكن حيا مريدا علما وقادرا لما رأيت علما والثالث الست القضايا باطل الآن مقدم إذا مماثل والسمع والبصر والكلام بالنقل مع الكمال ترام
la istahala mumkinun aw wajaba qalbal haqaiq lazumun aw jaba loolu doy na waay mais loolu nga ci bu waru doon mu doon jàngal maanaam melo yi la waxal ci sama borom yi ci war a yi ci jàmba yi ci jaadal seeni lay ci lay lañ nekkoon ñu ngi tolloon ci wuute mag bindeef yi mu ne loola ngi ci bu waru doon wasul xëy na melaw doylu loo ñaar sama borom iftaqara kon mu haajo sama borom bu duroon ko doylu kon il faut mu am fu mu soxla wala mu am ku mu soxla jomb na nag muy soxla fenn wala muy soxla kenn kon ak ñàkk a doylum dafa jomb loola ngi kon bu nekk doon bi waaxidin de kenn lama qadara kon du man lim man yàlla bu duroon kenn du mën a amal mbindeef yi su fekkoon ay yàlla ñoo fi ne kon doo fi gis benn mbindeef lu tax mooy amal mbindeef yi ak doxinu mbiri mbindeef yi déggoo dal saytu ay yàlla dégg nga amal mbindeef yi ak doxinu mbiri mbindeef yi déggoo dal saytu ay yàlla moo lay xamal ne jenn yàlla moo fi ne law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata loolu mooy liñ jàng ci alquran su ko defee da nga dégg wala di wax naan lu kenn man ñaara ku ko dàq waaye loolu lu nangu bokkaate lay doon waaye loo xam ne kenn ku mën a méngoo ku boo ñaar bëgg a méngoo du sotti waaw loo xam ne ci doxalinu kenn rek la mën a doxee waaw bu bëgg a nekk ci diggante ñaar du sotti mais loolu mi ji bu waru doon wasul xëy naa meloo doylu lawoo di ñaar sama borom bu duroon ku doylu walis ku ne doylu itam walis ku ne iftaqara kon mu haajo kon taw rek mu am kum soxlaal wala mu am fu mu soxlaal te ñaari lum ci mën a doon dafa jomb loolu ngi kon bu nekk doon bi waaxidin de kenn la ma qadara kon du man lim man loolu ngi kon bu nekk doon moom sama borom xayyan daaji dundu muridan daaji soob aliman daaji xam wa qadiran te daaji man lama raayta doo gis alaman mel ni mbindeef sama borom bu doon lim de kuy dund de ko am coobare de ko xam de ko man doo fi gis benn mbindeef ndax mbindeef yi bu leen mën la defet du leen defet jëf joo gis rek mu ngi amee ca man ak ka ko def waaye ko amul kàttan du def dara yow gisaguloo nit mu bind nit ni moom tëral moom taxawal wéetee gut ko soxla wéetal ba tax mu def ko gisagoo nit muy wàcce taw sooy boo toram wow waaye mënu ci dara gisagoo nit muy taxawal taw sooy boo néegam yi daanu waaye mënu ci dara kon def moom du soxla moo lay tax di def waaye da ngay man nag doog a def kon xam nga ne bu mënu doon amal bindee fi du leen amal te itam man bu amee namm mooy tax def am waaye man nii rek luy waral def de am su dut ne nam ak ka man daf ci am yow fi mu ne nii mën ngaa jël lañ seet nga xotti ko ci sa téere yi mën nga ko boobaa wala nga def ko ci sa mbubb mi wala nga dawal ko ci sa yaram mi xam nga yëpp mën nga ko da nga ko defam waaw su soobu la ko moo tax waaw namm la ko moo tax loolu mooy tax def balay am namm mooy am man boo amee balaa def de am namm mooy am namm dara nag bala nga koy def da nga koy xam waaye loo xam ne mosu daal si ci sa xam-xam kooku mënoo am itte di jëm loo xam ne mosu daal si ci sa xam-xam kooku mënoo am itte mënoo am itte jëm mënoo yëngat da si jëm mukk mënoo jaa jibloo nen na mënoo ko namee nen na loolu moo lay xamal ne xam na dina ko baax a baax te nag ki xam denam ma deman kii dund lay da waaye koo dee ku dee du man dara ku dee du xam dara ku dee du xam dara dina ko baax a baax waaw ku dee du man dara waaw ku dee du nam dara ku dee du xam dara ndax dee day rek yooyu waaw dina ko baax a baax yow mosagum nga dudd sareet ñi dàq fas muy daw nga di sikk fas waaye ngay dundam de loolu mos nga koo def mosaguloo koo def xam nga lu tax mooy li nga xam ne bu deewoon du la mën a yóbbu rek waaye su fekkoon deewoon du teree man kon da ngay ko takk sareet da dawal tey sikk fas waaye ngi dundam dund waaw su fekkoon dee du teree man kon da ngay gis ko takk sareet da dawal waaw tey sikk fas waaye ngi dundam dund waaw waaye kenn du ko def ndax xam nañ ne dee moom ko mën du man dara yow dana am looy laaj ci sa wàllu diina sa xel dañ ko fi ne atul nga ne ngay dem laaj ko déedéet
su fekkoon ne ku dee moom dañoo wax ak moom nii rek doo moom mën nga dem laaj ku dee rek wala nga toog de wax ak nit muy la leeralal dara mu wër lii xam na ngay sikk muy dundam dund ci temps yi muy wax ak yow loolu du am loolu moo lay xamal ne dee moom li ko def bokkatut ci man-man moo lay xamal ne dee moom li ko def bokkatut ci xam moo lay xamal ne dee moom li ko def bokkatut ci yëg te nag wax dëgg yàlla de xam bu amut namm du am namm bu maanaam man bu amut def du am te lu baax a baax te itam man bu amee te namm amut def du am te itam man bu amee dégg nga te namm balay mën a am xam moo am te nag xam balay mën a am ba namm de am dund mooy am loolu moo lay xamal ne sama borom kuy dund la ku xam la kuy namm la ku man la ba tax na loolam yëkkun bu nekk lool moom sama borom xayyan daa ji dund muridan daa ji soob aliman daa ji xam wa qadiran te daa ji man lama laay te doo gis alaman benn binde wa taali fi sittil qadaya ci juróom benn jumla yi baatilun aji yàqu la muqaddan ci lu dagg muqaddamun muqaddam isan boobale mooy ba taali yàqoo mu maasilun aji heemoo la ak taali mu ne juróom benn qadiya yi wéy bum ci mën a doon taali ba lu ñu weddi la kon war nga xam ne muqaddam bi dañ ko weddi waxi mantiq la mu ne juróom benn jumla yi wéy bum ci mën a doon taali bi lu ñuy dàq la kon war nga xam ne muqaddam bi lu ñoo dàq la waxi mantiq la dégg nga dafa mel ni dafa xaw a fàtte si nat mi abi atte mbilam nii tudde xaw ma dafa xam lu yomb rek lay joxe léegi mu wax dëgg dafa ko jàpp sori waaye nag mën nañ koo ngàntal ndax xam-xam bi muy jàngale ci mantiq la ñuy dëkk di ko tëral te itam waa ji ku mënoon mantiq la lool te borom xam-xam ñaare buy wax fànn gi mu gën a ràññee ko dafay faral de feeñ ci waxam wa kullu ina'in billadi fihi yandahu ne ndab lu nekk lam feesee moo cay seet ndab li bu feesee ndox moo cay seet bu feesee soow moo cay seet bu feesee diw moo cay seet loola ca am rek te itam nag mën nañ koo xam sax nag dina nga muqaddam mooy su fekkoon nangam su fekkee nangam taali mooy kon nangam qadiya mooy wax bu daanu borom naxwu mooy wax jumla borom mantiq day wax qadiya waaye benn lañ muqaddam mooy su fekkoon nangam borom naxwu mooy wax sarta taali mooy kon nangam borom naxwu mooy wax jawaab benn lañ mu ne juróom benn wax yiñ jàng ci gannaaw bu mu ci mën a doon ñu ngi ko taxawalee ci lu ñuy wax muqaddam ak taali mu ne te xam nga taali bi lu ñuy weddi la te li ñu xam mooy taali fuñ ko weddee rek muqaddam dañ ko weddiwaale tey su ma la waxee ne lii de waaye su fekkoon nit la dana am ruuxu xam nga su fekkoon nit la muqaddam la dana am ruuxu taali la ndax du xam nga loolu la ma ne la wante nag amul ruuxu da ngay xam ne rek du nit te loola ba lal bii ma toog su ma ko yëkkati woon nii ne la lii de su fekkoon nit la xam nga loolu muqaddam la kon mu am ruuxu xam nga loolu taali la ma ne la waaye nag amul ruuxu da ngay xam ne kon lal moom du nit nit bu la waxee ne su fekkoon nangam kon nangam jaaral ba ko lam ne kon nangam mu ne la xamut xam ne la ma wax su fekkoon nangam du nangam jooja léegi la wax defet bina fi'al ak waanu la sama te say waru jaanu mu ne bindee fi su fekkoon dañoo sosu kon xem ak ëpp dañ daje léegi nag xem ak ëpp daje wuñ kon bindee fi sosuñ seen bopp waaw laram yekul xidam wasoo su fekkoon jiit du meloon sama waram loolu muqaddam la la si ma hudoo soo kon mu sosu loolu taali la léegi nag sosuwut kon dafa jiitu teelu la ko baax a baax la am kanal fanaaw bu jeex jàppandi woon loolu muqaddam la lam tefal xidam konoon jiitu dàqu léegi nag jiitu moom dàquwut kon jeex moom jàppandiwut waaw loolu rek la law maasalal xalqa bu xemoo nag bindee fi loolu muqaddam la te doo soo naatam kon mu sosu léegi nag kon mu sosu sosuwut kon xemoo da bindee fi loolu baax a loola mi ji wasul xinaa lahu su fekkoon dugg doylu loolu muqaddam la iftaqara kon mu aajo léegi na aajo wut kon doylu la loolu rek la mooy la jumla yi ma jox la bu mu ci mën a doon xamal ne maa ngi ko taxawalee ci li ñuy wax muqaddam ak taali te xamal ne taali bi dañ koy weddi te taali saa su dàqoo rek muqaddam dàqo waaw tey dama la wax kii daal buy nit daal kii daal buy nit rek am na roo kii daal buy nit rek dana am roo mais nag amul roo war nga xam ne du nit te nag waaw ba loolu moo am qadiya sartiya saa su ne ko nit taxawalee yàlla ba ko dàq taali bi rek da ngay xam ne muqaddam bi dàq na mu jeex
rek la la ko waaw qadiya sartiya jumla sarta saa su ne ko ni taxawale indi muqaddam indi taali ba ñu wax ne wax bi pare na mu jàllale ko dàq taali rek xamal ne muqaddam bi dàq na jeex waaw mu ngi nii lal bii ma toog laa yëkkati ne la waaye lii de waaye bu doon nit kon dana am roohu moom nag amul roohu rek war nga xam ne du nit waaw bu jeex dinañ ko baax a wax waaw ma doon wa taali taali booy kon nangam mooy li borom naxwu di wax jawaab fi sittil qadaaya ci juróom-benni jumla yi ci juróom-benni wax yi ñu romb bu mu ci mën a doon la ñuy tudd ne mooy taali mooy lu mel ni lajtama tasaay wa rujaanu ak lu mel ni lazima hudoosuhu ak lu mel ni iftaqara ak lu mel ni lama qadara et lu mu ci mën a doon rek baatelun aji yàqu la qadaan ci lu dox parce que ku ne xam na ne xem ak ëpp dajeewu ku ne xam ne sosu sama borom nekkul ku ne xam ne sama borom soxlaalul kenn dara ku ne xam ne sama borom mën na ku ne xam ne yaa ngi gis mbindeef bi kon taalib moom lu dàqu la muqaddam isan boobu mumasilun aji yeboon ak taalib léegi nag kon muqaddamin nag dàqu na ndax li ñu xam mooy qadiya sartiya saa soo xamee ne taalib dàqu na rek te muqaddam day dàqu waaw kon xamee nañ ci ne lu mu ci mën a doon la ko jiitu amul lay tamaat tasawur yaan gannaaw amul dafa def na sela wan amul moo wàgg rek ne wasamoo dégg wal basaru ak gis wal kalaamu ak wax kuraamu def na sàkkoo seen lay bi naqale ci toxal ma kamalihi ànd ak matam cekkal mu ne dégg ak gis ak wax boo koy lay danga koy lay alquran sama borom moo ne ba huwa samiul basir ma wax ne itam wa kallama allahu Musa taklima waaw waaye doo wax ne sama borom bu déggu doon rek dafay tax du loo déggu rek tax lañ ko wax gis nga lal bii duy dégg waaye duñ ko doon tax doo wax ne bu gisutoon day gumbo gis nga lii nii gisut mais duñ ko doon gumbo doo wax ne boo ko doon day lu gis nga lii nii duy wax mais kenn du ko tuddee lu lu gisul rek gumbo la lu déggu rek tax la lu loo waxul rek lu la déedéet parce que doo ko mën a layee noonu dañ ko layee rek wa samiul basir wa kallama Allahu Musa taklima ñenn ñi nag dañoo gis ne daal dégg ak gis ak wax moom na lay mat la ci borom bi tabaraka wa taala kon bu leen def doon day dem ko manqué rek te manqué jàmm na ci sama borom waaye naa xool moo dafa lay nag wa moo dégg wal basaru ak gis wal kalaamu ak wax karaamu def na sa ko seen lay bi naqali ci toxal maa kamali yaa nag ma tag sama borom jakkal lawi saxaala bu jomboon mumkinun jëf mbindeef aw wajaba wala mu war aw jaba kon mu waral qalbal haqaa'iqi soppeeku dëgg-dëgg yi lu soo mën ci lu war da waxoon ne sama borom xamal gën xamal mbindeef bi jaayis la mooy noonu rek la mën a demee waaye mbindeef su fekkoon dafa nekk jaayis su fekkoon dafa am benn mbindeef moo xam ne dañ naan mu haal la sama borom da ko war a bax wala dañ naan waajib la sama borom dafa war mu def ko mu ne kon dafay waral inqilaabul haqiqati dafay waral haqiqa bu jàllar ga ko al haqiqa mooy kenn ci aqsaamu hukmin aqli ñun al haqaa'iqu mooy wujubu listihaalatu jawaazu te li ñuy al haqaa'iqu mbir bu xasee ba dee waajib ay sax da doo waajib rek waaye du jàllar ga ko de doy leneen mbir bu xasee bay mu haal day sax ci istihaala rek de mu haal ba faw waaye du jàllar ga ko de doy leneen mbir bu xasee ba da jaayis day sax ci jawaaz rek da jaayis ba faaw rek da jàll ba da doon leneen leneen mbindeef moo gis doxoon na jaayis ba pare su demee ba fekk na ñu ne moom mu haal la day doon jaayis boo jàllale ko de mu haal mooy xaqiqa boo jàllale ko su demee ba fekk na ñu ne waajib la day doon jaayis boo jàllale ko de waajib ñu ne kon xaqiqa bi jàllale ko na te inqilaabul xaqiqati mën da nekk loolu moo laa xamal ne mbindeef moo gis rek jaayis la parce que jaayis mën da jàllale ko de waajib mën da jàllale ko de mu haal te mu kinaa de xasoon nañ ko jaayis lawi taala bu jomboon mumkinun benn mbindeef aw wajaba wala mu war xale yi ci moom soo amoon benn mumkin boo xam ne dafa jàllale ko de mu haal wala mu jàllale ko de waajib aw jaba kon mu waral qalbal haqaa'iqi soppeeku dëgg-dëgg yi lu soo man ci lu war kon ñetti mbir yooyu ñu joxoon la mooy al wujubu listihaalatu al jawaazu dana am soppeeku bu ci am te duñ di soppeeku mukk li rusulil kiraami sidqu amaanatun tablighum yahiqqu muhaalun al-kadhibu wal manhiyu ka'adami tablighi yadakiyu yajuuzu fi haqqihim kullu arab laysa mu'addiyan li naqsin kal-marad law lam yakunu saadiqina lalazim yajibu al-ilaahu fi tasdiqihim إذ معجزاتهم كقوله وبر صدق هذا العبد في كل خبر kon ñu jàng lool
dafa waxoon ne nit bu doxee mukallaf lu ko jëkk a war mooy mu xam yàlla xam yonent yàlla yi li nga war a xam ci yàlla waxal na la ko muy li war ci xaqam ak li jomb ci xaqam ak li jaadu ci xaqam ak la yi nga xam ne ci lañoo leeral ci ak la yi nga xam ne moo ànd ak yooyu léegi nag gannaaw yàlla ngay xam ak yonent yi te jàngal na la li nga war a xam ci yàlla dala bëgg a jàngal li nga war a xam ci yonent yi su ko defee yonent nit lay dox ko xam ne sama borom tabaraka wa taala moo ko waxyu jox ko xam-xam ci xanam ak waxyu ba moom mu xam ne lii ñu waxyu ma man moom laa war di toppee yàlla mu sax ci di toppee yàlla noona wala ba moom mu xam ne lii ñu waxyu ma dama ci war di topp yàlla waaye dama ci war a xoo bindeefi mu boole di topp yàlla ci lañ ko waxyu ak di xoo bindeefi ci lañ ko waxyu kooku muy yonent waaye ku dul nit bu ñu wax yonent fii taxut ñuy wax mën naa malaaka yi ay yonent ci seen biir waaye yonent nit ñi nag lañ lay jàngal waaye yonent malaaka yi ñoom seen mbir dafay dugg ci bu ñuy jàngale malaaka yi waaw dégg nga su ko defee nag ci wàllu aada xam nañ ni yonent moom góor rek la mos di dox yonent ab jigéen xel bañu ko waaye xamut ci wàllu aada xam nañ ni yonent moom nit ku tànn askan rek lay dox yonent ab jaam xel bañu ko waaye xamut ci wàllu aada xam nañ ni yonent nit ku sotti lay doon yonent ab laago xel bañu ko waaye xamut ci wàllu aada nit ku defa xeewu xam nañ yonent boo ko fekkee nit ku xeewu lay doon ku muus ku jëfee nax waaw loolu mooy li ñu xam mën naa am de xel bañu doon sax ko defa xeewu ni di ab yonent ci bokkam waaye aada xamut loolu yooyu ñoom ay waajibaat lañ ci xaq rusuli ci wàllu aada mooy sukuriya ak huriya ak kamal xalq ak itam fataana yooyu de moom ay waajibaat lañ ci xaq rusul ay waajibaatun atiya lañ ñu dem na ci al waajibaatun aqliya mooy xel mën da dàq ci ñoom mu ne yajibu dana war li rusli ñaar yonent yi alkiraami ñu de way tedd asit ku dëggal ab yonent soo ko fekk rek la mu wax dëgg la waaye fen jomb na ci moom waaw ab yonent du wax mukk lu amul jomb gi fen jomb ci moom moo tax liñ ko wax loo du ci de teggi dara moo tax liñ ko wax loo du ci de yokk dara waaye su fen jomb doon rek romb fi nga war a xem mën naa nekk su fen jomb doon rek tourné bi mu la waxee neneen mën naa nekk waaye nag ab yonent comme du fen moom liñ ko wax loo lay wax dëgg yàlla amaanatoon ak kóolëre ab yonent itam ku mucc ci laal luñ ko xaaye la ab yonent du laal lu haram du laal luñ sib du laal itam xilaaful awla du jëfandikoo jaayis itam ndeg rek defal ba kanam rek xiir ci jaayis dafa yóbbu nit ci mustabi dafa yóbbu nit ci mustabi ab yonent du def lool loolu yëpp day xew yoon fa ambiya o xosimo mimma nuhu anhu walam yakun lahum tafakkuhu bi jaisin bal saaka li tasrihi aw niyati zulfa min al badii noonu la demee noonu la yoo al anbiya wa asimu mimma nuhu anhu walam yakun lahum tafakkuhu bi jaisin bal saaka li tasrihi aw niyati zulfa min al badii li nga xam ne ab yonent dafa mucc ci luñ koy xaaye moo lay xamal ne da yokkate moo ko tey du ko def da wàññi te moo ko tey du ko def dégg nga tabliixuhum seen ak jotal yahiqqu dana mu xëy ndax am ab yonent du manquil dara di dafay jotal di jotal lu war la ci moom nëbb dafa jomb ci moom comme jotal dafa war du manquil dara jotal war gi mu war moo tax du manquil dara du ko def ci njuumte du ko def ci tey dëgg war gi mu war moo tax du yokk dara du ko def ci njuumte du ko def ci tey ki nga xam ne borom bi bu ko yónnee lam ko yónnee dana ko jotal ba mu mat te na fa mu ko xem loo fa lay xem kooku mooy ki mat ndaw loolu na lañ bëgg nga fas ci yonent yi waaw suba lépp luñ tudd rek ci yàlla la ko wax waaw te itam lépp luñ leen wax la duñ ci manqué dara solo naa ne yow sa xam-xam fa mu xem sa dégg fa mu xem te seen jàng la ñu manqué luñ dara waaw c'est le waaw nangu ne manqué luñ dara
nangu ne it waxalu dara ci seen coobare bopp loolu moom mooy warees ci ku nekk loolu nag ci ñetti melo yi lay sottee te jib dana war li def li ñaar yonent yi alkiram yi ñu réwee te daa sut ko dëggal amaana sun ak kóolare tabli xoom seen ak jotal yi xëpp ko dana mooy alkasi bu fen mu haalun lu jombale ci yonent melo yi am nañ ay safaan seeni safaan dañoo jomb ci yonent yi xel mënu ko saxal ab yonent du fen mooy wax lu am du ko def ci njuumte du ko def ci tey wal man yi ak lu ñu tere ab yonent du def luñ tere du ko wax du xalaat jëm ci déedéet mucc na ci lu ko yàlla aaye ak nu aaye demee nag fañ ko aaye ndeg fa haram fañ ko aaye ndeg fañ ko dégg wala fañ ko aaye ndeg fa gënut yi ab yonent du ci laal dara mooy safaanu amaana kaa tamit tabliix ni ki ñàkk a jotal mu ngi mel ni yónni ko dara mu am lu mu cay nëbbu loolu ab yonent du ko def yaa da kii yow aji ñaw ji ak li wéy la te mooy safaanu tabliix li mooy la war ci àq yonent yi ak li ci jàmb ñu dem ci li ci jaadu mu ne joosu dana jaadu fi àqihim ci àq yonent yi alayhimu salaatu wasalaam kullu aradin wépp melo wa xam ne laysa muhaddiyan duumu aji bijji li naqasin jëm ci wàññi kal marad ni ki ëpp te bëgg a xam li jaadu ci àq yonent yi nag mooy melo yi nga gis ci nit ñi rek ni moo xamee ci nit ñi noonu rek lay xamee ci yonent yi melo bu duut melo wàññen nag lañ wax lu mel ni xiif ni ko gisee ci nit ñi rek noonu la xamee ci yonent yi ak lu mel ni mar ak lu mel ni sonn ak lu mel ni lekk ak lu mel ni naan ak lu mel ni noppalu ak lu mel ni am métier ak lu mel ni soxla borom métier ak lu mel ni am soxna ak maye soxna ak lu mel ni jaay ak lu mel ni jënd yooyu yëpp ay mbir la yooyu gis ci nit ñi te du benn wàññet te nga koy gisee ni muy xamee ci nit ñi rek noonu lay xamee ci yonent yi ak bopp yu ndaw yi lu mel ni bopp yu méttee lu mel ni xam gaañu gaañu ci sa yaram ak yooyu ni muy xamee ci nit ñi rek noonu lay xamee ci yonent yi waaye nag melo woo xam ne melo wàññet la nag kooku moom wax dëgg déggoo seen rajo yi luy am ci ñoom loolu nag mën naa do yenn tawat yi nga xam ne su ko nit tawatee dafay waral du mën a ànd te nit ñi yoon ndax dañ koy daw ndax ragal garaaw ak feebar ba lu mel ni jusaam ak baras wala sax boog dañ koy seexlu ndax melokaan wa ko feebar bay jox yooyu du am ci yonent yi mukk naka noonu itam métier yi nga xam ne ci aada ñi koy métier oo dañ leen di xeex ay laajkat lañ leen di jàppee rek ay ñu def gannaaw loolu doo fekk ab yonent di ko métier oo naka noonu defin yi nga xam ne bu ko nit de def ci mbooloo dañuy faral de xeeb xelam wala ñuy xeeb tegginam ab yonent du nekk ci mbooloo de ko ca def waaw loo mel ni njëkk bi toog ci buntu bi waaw loo mel ni njëkk bi toog ci buntu bi yooyu ab yonent du ko def mukk waaw dina ko baax a moo tax ne joosu dana jaadu ci àqihim ci àq yonent yi kullu aradin wépp melo boo xam ne laysa muhaddiyan duumu aji bijji li naqatin jëm ci wàññi kal maradi ni ki ëpp su ko defee melo yooyu da lay indi seeni lay jàngal nañ li war ci àq yonent yi ak li ci jomb ak li ci jaadu ñu indi lay yi mooy loolam yëkkoonoo bu ñu nekkuloon ñoom yonent yi sadiqina daway dëggal la latina kon war ay yegg ba bu fenat al ilahu buur bi mooy sama borom fii tasdiqihim ci seen ak dëggal mooy dëggal gi mu leen dëggal yonent yi alayhimu salaatu wasalaam su fekkoon li ñoo woote daf de fen kon dafay mujj borom bi xamle gi mu xamle ne ñoom li ñoo woote dëgg la xamle googu day nekk ay fen kon dafay rek ko fen moom borom bi ndax dëggal na leen te dëggal ko fen fen la fen mooy wax lu xamut dina ki laal nga gënaay ne lii téere la xam nga dañ naan fen na xam nga lu ko tax a fenam mooy li mu wax moo xamul rek moom daal nga gënaay lu yëkkati ne lii téere la xam nga dañuy xam ne fen na xam nga lu tax ñu ne fen naam mooy li mu wax xamut yow nag boo ne kooku de waaye wax na dëgg yow li nga wax xam naam fen wala waa ji dafa yëkkati nga gënaay ne lii téere la ñu ne waaye fen la waay xam nga ne fen la kay ndax li mu wax xamut yow nga ne dëgg la yow li nga wax xam ne yow man yow li nga wax xam ne yow kon li mu def nga def kon li mu def nga def kon li mu def nga def seetlu la bu baax a baax dëggal ko fen moom bu ko nit demee rek fen na parce que fen mooy wax lu amul ki fen ba pare nga ne wax na dëgg yow li nga wax amul waaw loolu moo tax xam nga loolu ko waxee fen moom mooy wax lu amul ki fen ba pare yow nga jàllal bi ko ne moom wax na dëgg yow li nga wax amul kon li mu def moom nga def loolu moo lay xamal ne yonent yi xoote gi ñuy xoote risaala su fekkoon ay fen la fenoo day mujj sama borom moom itam am na ci fen ndax dëggal na leen te dëggal ko fen la jomb na sama borom tabaraka wa taala da xam ne dara ñi ko tuddee fen
lu tax mooy lépp lu mu xam ne rek xam-xam bu leer a leer la te nag fenn bokkul ci xam-xam te nag moom xam le na ne yonent yi li ñu woote dëgg la lanam yëkkoona bu ñu nekk noon ñoom yonent yi alayhimu salaatu wasalaam saadiqiina daway dëggal la lazima kon war a yegg si ba bu fena an ilaahu buuri fi tasdiqihim ci seen ak dëggal ñu noonu lañ ñu ko daan jàngalee gis naa ñu bind ñu ne dafa waroon wax ñi bind ñu ne lanam yëkkoona saadiqiina la lazim xulful ilahi alxaq fi tasdiqihim yaakaar naa gis naa ko ñenn ñi da ko wax ne bu ko waxee woon noonu lay xëpp teggiin gis nga bu baax a baax waaye gis nga jàngalekat la muy indi ndég misaal ko amul digat gis nga bu baax a baax te xam naa fen nga waxu la dëgg ne ko ñoo xàmmee de pour man de xàmmeewuma leen ñu dox baaxal nga ne ko waxu la dëgg ak ñu dox baaxal nga ne ko fen nga waaw man de xàmmeewuma leen wax dëgg yàlla xàmmeewuma leen de xàmmeewuma leen de waaw man de xàmmeewuma leen xanaa ku leen di xàmmee rek baax na mu wan ma xaajale waaye man de xàmmeewuma leen waaw ci ngir moo ci saatuhum seeni kawteef ñoom yonent yi te xawli ni ki waxe sama borom la wa barra te mbir moom dëggu na ne sadaqa dëggal na haadal abdu bile jaam fii kulli xabarin ci bépp solo ndax yonent yi alayhimu salaatu wasalaam xar baax yi ñuy wax dafay taxawaaye sama borom wax ne suma jaam bi lépp lu mu leen wax dëgg la ndax xar baax yi day tegtale xàndale kii yaag moom yéen a bokk juddoo ci dëkk bi bokk de askanu ci askan wi bokk aada yu ngeen xam bokk lépp mu xëy benn bis ne la yonent laa nga joxoon koy doj mu génne la ci gërëm ne lii moo la xamal ne yonent laa te yow ca maam yëpp mosoo dégg kenn def ko da ngay xam bu baax ne rek kii yàlla mi ko àndale ci lii yàlla mi ko dimbale ci lii soo ko àndale waaw ma su ñëwee ne la buur nee na nangam ki la ko wax tudd loo xam ne foogu ñëwoon ne dana am mukk mooy la su fekkee wax naa dëgg loolu dana am lu am nit bu ñëwoon ne la buur nee na guerre déclaré na mais li ma la wax nag la pour nga xam ne dëgg la mooy balaa ngoon diw sangam dañ ko tëjoon te dañoo waxoon ne diiru dundam lañ ko tëj te ku mel noonu daanuñ ko baal dañ ko baal balaa ngoon nga dégg ne génn na da nga xam ne buur moom la àndale waaw mu gis nag noonu la sama borom mooy malikul muluki moo tànn yonent bi mu dem ndawam yonent bi dem ci nit ña di wax mu nga dégg yonent ba di ko gis di dégg nit ña seen tontuwante ya di leen gis ak yonent nag ak dëggum su ko xaajee ci lu xam ne yàlla miinu luñu ko sama borom wane loola day teg lu ne mu la àndale dëgg dëgg kon ñu jàng loolu moo tax is ngir moo gisaatum seeni kawteef te xawli yi ni ki waxe sama borom la te barra te mbir moom dëggu na mu ne xar baax yi ñuy def dafa taxawaay waxe sama borom ne sadaqa dëggal na haadal abdu bile jaam fi kulli xabarin ci lépp sole baax na lawin taxat tabliigu aw xaanoohu tim ayuqlabal manhiyu taa'atan lahum jawaasul arabi alayhim hujjatu وقاها بهم تسل حكمة وقول لا إله إلا الله محمد أرسله الإله يجمع كل هذه المعاني كان لها علامة الإيمان وهي أفضل وجوه السجر فقال بها الحمر تفوز بالزهر ñu doon jàngal sifatul mursalina ak seeni lay ñetti mbir lañ la waxoon mooy sidqu ak amaana ak tabliya layal nañ la sidqu ba nga gis ko ñu dem ci amaana ak tabliya mu ne lawin tafa bu dàqoon ak tabliixu jotal ab yonent su fekkoon dañ ko yónni dara mu am lu ko koy teree wax mu am lu mu cay nëbbu ndax wax gi dafa dis ci bakkanam ndax wax gi dafay faatal intérêt am ak yu mel noonu bu doon taxaat na ba ab yonent xam-xam bu mu war a joxe aw xaanoo wala ñu huruj wala ab yonent huruj dem ba xam ne nii la mooy def nam duut man loolu bu amoon utima kon war a leer ay yuqalaba bu jàllar beefat alman hiyu lu ñu tere saatan muy topp lahum ñaal yonent yi kon ba dana waral ku xam lu mu war a wax bañ koy wax lam def de topp yàlla dana waral nit de jëfandikoo lu haram te ci topp yàlla la ne su fekkoon ab yonent dafay sinaa wala muy rey bakkan bu daganu taray wala muy jëfandikoo lu xam ne dinaam da ko haramal
nañ wax ne nañ roy yonent booba ku ci def dina mu ngay roy te roy lañ ko sant suba dina am nga jaamu yàlla lay def ku ci rey bakkan bu jaadu wut a rey gannaaw yonent ba koy def man kuy jaamu yàlla ndax dañ ne ko del roy yonent bi ku ci jëfandikoo leneen lu haram rek dañ naan lim def jaamu yàlla la gannaaw yonent ba moo koy def te dañ ne ko na roy ci yonent ba kon ab yonent mooy yàllaam dafay waral mooy googe jàllarbeku nekk de topp yàlla ji keneen ndax sama borom dafa santaane ni ñi leen roy gis nga ne lu bon yàlla du ko digle mukk waaw kon ki mu wax ne nañ ko roy kooku mucc ci lu bon la loolu moo tax Allah la yamru sa loolu moo tax naka noonu itam ab yonent su fekkoon dañ koy wax loo xam-xam mu bañ koy wax kon kenn ci ñun bu amee xam-xam bu mu war a jotal bañ koy wax la mooy def topp yàlla lay def ci moom loolu nag mën da topp yàlla ndax ñi ko def dañ leen a rëbbu inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu xam noonu lañ ko jàngee ci alquran loolu moo lay xamal ne kon ab yonent faaw mu jotal kon ab yonent faaw mu mucc itam ci laal luñ koy xaye la wenta fa bu dàqoon attabliixu jotal aw xaanoo wala ñu hurit xotima war a leer ay yuqalaba bu jàlla befat alman hiyu lu ñu tere tan muy topp la hum ñaar yonent yi loolu mooy layu tabliix ak layu amaana da waxoon ne ni nit ñi de mel yonent yi noonu lañ mel ana loolu luy layam ak itam njëriñ buñ ci mën a jàppee moom la lay waxal ne jawaasul arati jaadug meloy bindeefi alayhim ci yonent yi hujjatuhu layam wuqaa mooy seen ak fekkee seen ak tàbbi bihim ci ñoom mooy li la wax ne yonent yi ni nit ñi de mel noonu la ñuy mel loolu lii layam mooy loolu lañ gis ci ñoom ñi doon dund ak ñoom loolu lañ gis ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy jàng siiraam bay nettali ay jaar-jaaram da nga gis ne melokaan yi nit ñi xamee rek moom laa xamee ci gannaaw bu ko yàlla musalee nag ci lépp lu xam ne dafay waral xaajoo ak nit ñi yoon ci lépp lu xam ne dafay waral itam ñi ko nawati yeneen yonent yi ko jiitu te alquran di nettali te ne xisa lim ñu ciy nettali loolu rek la ñuy jox lu mel nit boo amee lu ko métti dana wax yaa asafa bu ñuy nettali affaire Yaquba dana yaa asafa ala Yusuf ba mu àgg rek kon loolu luñ janoot la waxoon ne jawaasul arabi jaadug meloy bindeef yi alayhim ci yonent yi hujjatuhu layam wuqaa mooy seen ak tabbi ñoom meloy bindeef yi bihim ci yonent yi lay xamal ne yonent yi ñoom nit ñi ñooy ni doo mooy loolu lañ gis ci ñoom boo jàng siiratu nabi dañ la wax yonent bi ñu ko may soxna ak jigéen ñim denc ak doom yim jur ak ñim may soxna yëpp da nga ko gis dañ la wax yonent bi ne daan jëflante ak nit ñi ci njaay ak njënd yëpp da nga ko gis xigmatu njëriñam te lin mooy niisu mbon ak àddina su ko defee ab yonent nag darajaam kenn du ko xemaleeg darajaam kudul yonent xemale gi ñu ko xemaleeg nit ñi nag muy dund comme ñoom loolu lim ñuy jëriñ ñun mooy muñ yomb ñu waaw lu ñu dal bu tiisee itam loola ñu seet ci ab yonent suba topp ndigalal muñ yomb rafet njort ci yàlla itam yomb te su fekkee dañ la tooñ sonal la nga gis ne yonent yi daan nañ leen tooñ te leen sonal loolu du la tax a tayal ci wàllu yàlla du la tax a ñaaw njort ci wàllu yàlla du wàññi dara sa yaakaar du wàññi dara sa wóolu yàlla da lay jëriñ su fekkee da ngaa sonn ci xalal te amuloo ko da nga am xalal mu yàqu nga gis ne ab yonent loolu daan na ko dal dana waral loolu du la tax a ñaaw njort ci yàlla du la tax a sàggan ci yàlla du la tax a tayal muñ gi daal dana yomb xam nañu ne loolu lay jëriñ ab yonent de dund ak nit ñi nekk comme ñoom dafay waral ñu dul ñoom man cee muñee seen tolof yi ñuy dajeel ci seen dund ci àddina xam ne déedéet dañ ciy gën a bëree tiyaabo sama borom mënoon naa yónni ab yonent du ko teg benn natt da ko jox kabool rek tàggatal ko nit ñi jox ko man rek fu mu joxee rek ñu xaw fa su liggéeyam pare rek moom mu wàcc te sama borom mënoon na ko xam ne fu mu toll dina xam ne këlet waaye loolu bu amee dëgg la yonent ba bu jotalee risalaam dana am tiyaa booy jotal risala te sax nag lu rëy la waaye lu muy rëy nag bu ci dara yokkoo tax mu gën a rëy rek
loolu bokkul ak buñ ko yónnee muy dund comme nit ñi di xami jaar yi nit ñi di xam ànd ak nag mu ngi ànd ak wattu sama borom ba dana joxe risalaam ba mu mat suba joxe gama dana am tiyaaboy joxe risalaam te itam nag dana am tiyaaboy muñ ay coono ci xooteem jëm ci yàlla am ñu wax ne déedéet sariya bi lañ bëgg mu taxaw yonent yi ñooy roytee fi nit ñi suñu doogu rek nit ñi duñ leen mën a roy yonent bi su dundoon ba jógee ko fi mos na julli jamaj te boo jullee jamaj doo xam nooy def yonent bi su dundoon ba bàyyee ko fi mos daal ngant ci taxawaay julli mu toog kon yow bu julli jotee te mën laa taxaw doo xam nooy def gis nga ko baax a baax a baax dafa àgg rek am nañu ne loolu la am ñu wax ne déedéet dañ cee xamee ne àddina du dara ñu bañ ko jëmmal da ko muy dayab suñ mébét ndax bu doon dara yonent du fi tumuranke kon daf ñuy dimbale ci dëddu àddina te lu ci nekk rek wax la kon jawaasul araadi jaadug meloy bindeef yi alayhim ci yonent yi hujjatuhoo layam wuqoha mooy seen a kaddu bihim ci yonent yi xikmatuhoo njëriñam tasallin mooy nii su mbon ak àddina jàngal nañ la li war ci xaqi sama borom ak xaqi yonent yi te mooy xel man da dàq jàngal la li jomb ci xaqi sama borom ak xaqi yonent yi te mooy xel man da saxal jàngal la li jaadu ci xaqi sama borom ak xaqi yonent yi mooy xel nangu seen ak seen ak dàq yéen ñu indi la seen lay bañ leer li nga jàngal nii lépp nag dafa am ñaari baat ñu ko dajale mooy laa ilaha illa allahu muhammadur rasulullahi ñaari baat ñu ci lay mottalee jàngaleem tawhidam mu ne wa qawlu laa ilaha illa allahu wax laa ilaha illa allahu muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko an ilahu buur bi mooy muhammadur rasulullahi yajma dana mu boole kulla hadihi almaani képp ci yi lay maana la ko dalee woon ci jibu lillahi alwujud wal qidam ba fii lépp luñ la fi jàngal muy waajib mbaa mu de mu haal mbaa mu de jaayis ci xaqi borom bi ak xaqi yonent yi yëpp dugg na ci biir laa ilaha illa allahu muhammadur rasulullahi laa ilaha illa allahu maa ne lambo yëpp boo ko toppee dana dugal yi nga war a gëm ci sama borom muhammadur rasulullahi maa ne lambo yëpp soo ko toppee da nga war a gëm melo yonent yi ci sayyiduna muhammad te sayyiduna muhammad boo ko gëmee da nga gëm ñi ci def ndax dëggal na ñëpp al moo tax dane wa qawlu laa ilaha illa allahu wax laa ilaha illa allahu muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi laa ilaha illa allahu muhammadur rasulullahi yajma'u dana mu dajale kulla hadihi almaani képp ci yi lay maana la ko dalee woon ci jiblillahi alwujud wal qidam ba fii yëpp dugg na ci biir ñaari baat yooyu waaw dafiru xaj laa ilaha illallah maana yu bëri ñoo ci laxas muhammadu rasulullah maana yu bëri ñoo ci laxas dama ne kenn du ilahu ku dul yàlla ilahu nag ka koy dox ma day war a dajee ci moom buñ seetee li nga war a gëm ci sama borom yi dugg na ci waaw li saa ngir lii kaana la nekk alamatal imaani demandal gam ngëm mooy li moo tax kuñ dégg mu nangu ko wax moom laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek dañoo wax ne ci jullit ñi la wahiya moom baatab laa ilaha illallah afdalu wujuhi sikri moo gën ci anami sikar yi ak sikru buñ ko waxee mooy da wax dara jublu ca wax ga jaamu yàlla su ko defee ñoo jaamu yàlla bëri na waaye mu ne laa ilaha illa allahu moo ci gën dina ko baax a baax moo ci gën loolu la yonent bi wax mu ne man ak yonent yi ma jiitu lu gën ci luñ mos a wax mooy laa ilaha illa allahu gis nga ko bu baax a baax gis nga ko bu baax a baax su ko defee bu ñuy jàngi hadis dana am hadis boo jàng mooy nit bu ne ñu bindal ko ñaar fukki yiw bu ne walhamdulillahi ñu bindal ko fanweeri yiw noonu booy jàng boo yàggee ci ciir da nga ko gis ndax ñëw na ci hadis yi mooy nit bu ne subhanallahi dañ koy bindal fukki yiw
bu ne walhamdulillahi ñu bindal ko ñaar fukki bu ne laa ilaha illallahu ñu bindal ko ñaar fukki yiw bu ne alhamdulillahi ñu bindal ko fanweeri yiw gis nga tiyaaba yi ñu wax ci alhamdulillahi ci hadis bi moo ëpp yi ñu wax ci laa ilaha illallahu ci hadis bi tan bu baax a baax a baax waaye nag dañoo bokkul nag fuñ tegee dëgg-dëgg dañoo bokkul fuñ tegee dëgg-dëgg loolu moo tax